jaww ji sax dafa niir te niir wi sax demagul Abdul Aziz ku sopp da baax Malik waxawaay faridul asri moo tawatoon ca Abdu Juuf Lambada kuy seeti tey Macky Sall tawat ko jooytu ko lii toj réew mi muy caxagunul moo gën ñu toog mel ni réew mi danoo soxalul kadaaka tax ci rib yeewaay doog génne nañ ko doy na waxal rek waxal lépp jaawaadal jiilu min caxagun taq ndaxit ku setti fii ak ëllëg ak ca yàlla azza wajal bonuk li may dégg yaa ixwaanu minu mboroxe ku ko fi fecc te tuuboo moo da fi toroxal te naan sama doom dafa réer nu mu tudd caxagut nu mu sant gundak turam dëgg mboroxe ku ko fi fecc te tuuboo moo da fi toroxal yaa ixwaanu des na de déglu musique dafay wowal xol tey yee fitna tey ay bal bul dem cosaan bul dem buwaat ba mbaa yëngu leen feccëg musique defaru réew bal da koy ay bal Dakar na door ba Kaolack na door ba waaw tey jii Kaolack lii day ci diine ak ci yonent mooy Kaolack na door ba Dakar na door ba ci ay caaxaan ba tax nelawoo di jéem a door pooj lu la ci réew mi yaa ko la jël dund gi cher na te baax yow mi bu koy daggate moo loo ko fi daggate xamal lu des la waxul Cheikh Hadja Bay Si Malick nee na ngay wattu rëy ak gis sa bopp loolu jaaduwul na jëm ab jaam nga xam nga ni loole xelluwul tawaada wa xutfa anaari duna tanal kulla ma tahwaahu yoon waa ngi yow gënul Cheikh Hadja Bay Si Malick nee na fii laa di yam ba beneen ndax yàlla indi leneen ni leen amin rabbana mooy atte mooy dogal su lay jugal